wolof يا نفس حزما وعزما يصون لقلبي الكسير بحسن الظنون فعودي لربي يا نفس عودي فربي رحيم لطيف ودود فربي kon tey ñu ñëw ak yéen ci suñu xadis bu njëkk ci suñu téere bii di al arbaun an nawawiya muy xadis boo xam ni amirul muminin umar ibnul xataab radiallahu anhu moom moo ñu ko nettali an amiril muminin jëlee nañ ci kilifaay jullit ñi muy seen njiit ñoom ñëpp abi xafsin muy dàqantalam umar ibnul xataab loolu mooy turam radiallahu anhu yàlla gërëm na ko qaala nee na sami'tu dégg naa rasulallahi yonentub yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaquul mu ni innamal a'maalu naka jëf yi binniyaat mi ngi aju ci yéene yi wa innama li kulli mri'in nit ku nekk it ñeel na la maanawaa la nga yéene fa man kaanat képp koo xam ni nekk na hijratuhu gàddaayam ilallahi jëm ca yàlla wa rasulihi akub yonantaam fa hijratuhu kooku de gàddaayam ilallahi jëm na ca yàlla wa rasulihi akub yonantaam wa man kaanat képp koo xam ne it nekk na hijratuhu gàddaayam li dunyan ngir àdduna boo xam ne yusibuha da koo bëgg am aw imraatin wala soxna soo xam ne yankixuha da koo bëgg a takk da koo xemma ma takk fa hijratuhu kooku de gàddaayam ilaa ma jëm na ca la nga xam ni haajara gàddaay na ilayhi jëm ca moom rawaahu imaam al muhaddithin xadis bi ñi ko solo mooy ñaari borom xam-xam yi gën a mag ci wàllu xadis ki ci njëkk di ñu koy dàqantale abu abdullah mu tudd muhammad ibnu ismail ibnu ibrahim ibnu al mughira ibnu bardisbah al buxaari ñu gën ko xam ci buxaari rahimahullah ki ci topp ñu koy dàqantale abul xusayn mu tudd muslim ibnu alxajjaaj ibnu muslim al qushayri an naysaburi moom it ñu gën koo xam ci al imam muslim rahimahullah fi saxiixihima kon solo nañ xadis bi ci seen téere seen ñaari téere ñoom ñaar seen téere yooyee nga xam ni huma asaxul kutubil musannafa ñoom ñooy téere yi gën a wér ci téere yi nga xam ni ñoom lañu taalif kon ginnaaw alquranul karim téere bii di saxiixu buxaari ak saxiixu muslim ñooy téere yi gën a wér ci téere yi mbokk yi xadis bi xadis bu màgg la xadis bu am solo xadis la boo xam ni boroom xam-xam yi ñenn ñi nee nañ boo xaajoon diine bi def ko ñaari xaaj mën nga ni xadis bi mooy nekk benn xaaj bi ñi ci des ni boo xaajoon diine bi ñetti xaaj mën nga ni xadis bi mooy nekk benn xaaj bi ku ci mel ni al imaamu ahmad rahimahullah moom daf ni diine ji mën nañ koo tënk ci ñetti xadis nee na ñetti xadis yooyu mooy bi ci njëkk mooy bii xadisu umar ibnul xataab bi nga xam ne moom la ñu jàng beneen bi di xadisu ya aisha mooy fi yonent bi di waxee ni man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun bi ci des di xadisu nu'man ibnu bashir fi yonent bi di wax ni inna alxalaala bayinun wal xaraama bayin kon al imaam ahmad nee na diine ji mën nañ koo tënk ci ñetti xadis yooyu noonu kon mu mel ni bu ñu sukkandikuwee ci loolu xadis bi daanaka bu diine ji nekkoon ñetti xaaj moom mooy benn xaaj bi muy xadis boo xam ni dafay tudd tomb boo xam ni tomb bu ama am solo la mën nga ni daanaka mooy tomb boo xam ni mënta ñàkk ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi te mooy yéene an niya lépp loo xam ni jaamu yàlla la yéene mënu caa dañ bu fekkee ni kay def jaamu yàlla ga am na ci mëbët fayuk yàlla subhanahu wa taala xadis bi nettali nañu nee nañu dafa am benn waay boo xam ni bi ñuy gàddaay di dem Madina moom la taxoon mu ànd ca gàddaay ga waa ji ñu ngi ko tuddee woon muhaajiru ummi qays dafa amoon benn soxna bu ñuy wax ummu qays waa ji dafa xemme moon takk soxna soosu loolu rek moo taxoon moom mu dem ca gàddaay ga ci wet gi am na ñoo xam ni gàddaayoon nañ te yàlla akub yonantaam rek tax ñu gàddaay waaye moom ngir xemme moon takk soxna suñuy wax ummu qays loolu moo taxoon mu gàddaay
nee nañ loolu moo tax yonent bi wax xadis bi. ala kulli xaal xadis la boo xam ni liñ ci mën a jàngee rek mooy nit ki mën naa jëf lu tuuti ci kanamu nit ñi fekk mu doon lu rëy ci kanamu borom bi subhanahu wa taala te loolu li koy waral mooy yéene jim ci am yéene ju sell jim ci am ci wet gi itam nit ki mën naa def lu rëy ci kanamu nit ñi fekk mu doon lu tuuti wala loo xam ni daanaka tekkiwul dara ci kanamu yàlla subhanahu wa taala ndax yéene ji nga xam ni moom la am ci jëfam joojee kon innamal a'malu binniyat mooy nit ki lépp loo xam ni mi ngi koy def rek bu fekkee ni yéene ju sell la ci am bu fekkee ni yéene ju baax la ci am loola dana ko ci am kon dana ci am fay bu sell dana ci am fay bu baax waaye it bu fekkee ni yéeneem safaan ba la su boobaa it safaan ba rek la cay am fii it ñu mën cee jàngee ni yéene moom mooy tàqale diggante xeeti jaamu yàlla yi ak xeeti aada yi yéene moo leen di tàqale ndax bu dee ni yéene am na ci rek su boobaa fay ga dafay daldi tàbbi bu dee ni yéene amu ca su boobaa fay du ci am fay du ci tàbbi ci misaal nit ki bu duggee ci wanagam daldi yéene sangu set su boobaa daañu ko fay ci sangoom boobu noonu dana ci am yool ndax dafa yéene sangu set waaye bu dee ni dafa dugg ci wanagam daldi sangu rek ndax dafa yëgoon tàngaay donte ka ñaari sangu yépp ñoo nduroo ndax nit ki bu yéenee sangu set dugg daldi sangu génn am na yéene sangu set am na yool wi bu dee dafa dugg rek sangu ndax dafa yëg tàngaay ci yaramam ci misaal su boobaa kenn du ko fay ndax yéene ji amu ca ci beneen misaal ñaari nit a ngi nii ñoo xam ni dañoo xëy lekkuñu naanuñu ba jant bi sow kenn ki am na yool ki ci des amul yool foofu noonu li leen wuutale ñoom ñaar li tax ki am yool ki amut yool mooy ku njëkk ki bi mu noppee lekk ak naan moom dafa yéene woon koor daf ci amul yéene yi woor yéene jaamu yàlla moo tax bi jant bi sowee mu am ci yool waaye ki ci des moom dafa xëy rek noppee lekk noppee naan te yéenewul benn yoon su boobaa du ci am yool kon loolu dafay wane importance su yéene ak place bi nga xam ni yéene am na ko ci mbooleem jëf yi nga xam ni jullit bi mi ngi koy jëf tamit ñu xam ni yéene loo xam ni la nit ki daf koy fas ci xolam lu nit ki di fas la mu nekk ci xolam waaye kenn du ko tudd kenn du ko wax yenn saa yi nga gis ñoo xam ni xëy na njuumte la da ngay gis ku taxawal julli ne maa ngi fas yéene julli tisbaar wala maa ngi fas yéene julli takkusaan loolu njuumte la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul wax yéeneem loo xam ni la rek ci xol lay nekk nit ki fas ko ndax yàlla subhanahu wa taala moom moo gën a xam jaam yi li nekk ci seeni xol kon ci loolu mbokk jullit yi ci lañu xàmmee dëgg-dëgg importance yu yéene ci dundu jullit bi ak ci mbooleem jëf yi nga xam ni dina ko jëf kon xadis bi mu ngi noonu di xadis bu màgg ñu gis ci règle bu mag bi nga xam ni règle la ci jaamu yàlla yi règle la ci ibaadaat yi kon hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh أيا نفس حزما وعزما يصون لقلبي الكسير بحسن الظنون فعودي لربي أيا نفس عودي فربي رحيم لطيف ودود فربي رحيم لطيف ودود وتوبي عن الطيش حتى يحين لقاء الإله الغفور الكريم له الحمد والفضل
رب رحيم عفو غفور سميع مجيب عفو غفور سميع مجيب يا نفس حزما وعزما يصون لقلبي الكسير بحسن الظنون فعود